Bonjour mes chers amis, je suis heureux de vous retrouver dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, nous allons apprendre les mois de l'année. Year, year, year mooy at, mooy année. Year, month, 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 month mooy mois, mooy weer. January, January, January mooy janvier, janvier mooy premier mois, mooy weer wu njëkk ci at mi, moom lañu wax January ci anglais. January. February, February, February mooy février, février mooy deuxième mois, mooy ñaareelu weer ci at mi, mooy February ci anglais. March, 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 March mooy mars, mars mooy troisième mois, mooy ñetteelu weer ci at mi. April, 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 April mooy avril, avril mooy quatrième mois, mooy ñeenteelu weer ci at mi, mooy April ci anglais. May, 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 May mooy mai, mai mooy cinquième mois, mooy juróomeelu weer ci at mi. June, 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 June mooy juin, juin, juin mooy sixième mois, moo juróom-benneelu weer ci at mi. July, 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 July mooy juillet, juillet, juillet mooy septième mois, mooy juróom-ñaareelu weer ci at mi. August, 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 August mooy août, août mooy huitième mois, mooy juróom-ñetteelu weer ci at mi. September, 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 September mooy septembre, septembre, septembre mooy neuvième mois, mooy juróom-ñeenteelu weer ci at mi. October, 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 October mooy octobre, octobre mooy dixième mois, mooy fukkeelu weer ci at mi. November, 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 November mooy novembre, novembre mooy onzième mois, mooy fukkeelu weer ak benn ci at mi. December, December, December mooy décembre, décembre mooy fukkeelu weer ak ñaar ci at mi, moo douzième mois te moo mujj ci at mi. kon fukki weer yooyu ak ñaar mooy at mi.